وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci daje bi lislaam bi di daje ngir fàttaliku kenn ci nit ñu baax ñi te dañoo waxoon ne inda dikri saalihiina tanzilu rahma ñi fàttalikoo gaa ñu baax yi leen waxtaane yërmande yàlla day wàcc. kon noo ngi nuyu ñu fi fekk ñëpp nuyu ki woote bis bi soxna Xadi ak mboolem mbokk yi mu ko àndal di nuyu soxna yi toog yëpp di ko teg ci loxol soxna Ami moom Serigne Abdoul Hakim soxna Ami Rama di nuyu bu baax Serigne Jiil Abdoul Qadir Samb mi nga xam ne ku ne xam na taxawaayam ci lislaam ak ci liggéeyal Serigne bi te mooy liggéey bi sëñ bi nekkoon rek mooy daawa ci lislaam loolu rek ci la nekk di jéggulu sëñ Lo mi waroon a jël kàddu gi moom itam ndax xam naa dañoo xar rek war a daal di tam ci yéene ñu daje fi fàttaliku sëñ Abdoul Hakim di ko ñaanal sëriñ Abdoul Hakim nag dafa bokkoon ci ñi sunu borom di kañ ci alquran sunu borom bam sàkkee mbindeef yi arwaax yépp da leen a ngëpp tiim leen na leen alastu bi rabbikum ndax duma seen borom ñoom ñëpp ñu nangu ñenn ñi nangu ci coobarew ñenn ngi nangu ci force waaye ñoom ñëpp nangu fasanteeg moom bu ñu ñëwee àdduna jaayanteeg moom maanaam matal ko lëri gañ fasanteeg moom te mooy jaamu ko am ca nag ñoo xam ne nee na lañ fasante woon ak seen borom matal nañ ko minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullahi alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantadiru wa ma baddalu tabdila. Sëñ Abdoul Hakim nag ci ñi nga xam ne lañ fasante woon ak seen borom matal nañ ko ñun ñëpp mën nañoo seere na ci la ko yàlla boole donte am na ci melam loo xam ne ngëneelul yàlla la moom daanaka da ko ñëwaale jamono moom du pàgguteef cek ndawam gis nga Serigne Mountakha yàlla na ko yàlla gën a dolli jàmm gën ko fa yàggal may tudd sëñ Mountakha rek ñu joxuma xamal ma soxna maam Jaara moom sëñ Mountakha seetlu ma ko may romb ok man koy siyaare bu baax moom mbokkam sëñ soxna Ami Rama ñoo toog noonu moom it di jàmbaar lool ci yoon wi ak ci liggéeyal sëriñ bi. sëñ Mountakha dafa wax ne sëñ Abdoul Hakim ba muy tuut tànk dalagul jàng la am lu mu yëg ci moom ne falaa ko tàmbalee sàmm noonu la ko waxee falaa tàmbalee di ko sàmm ngir am lu mu yëg ci moom lu boroomam def ci moom. am na ci bokkam mu ko tuddoon ñu bari xam ko koo xam ne moo maase di mbokkam jege ko lool dafa nettali bis ne dafa am bis boobu ñoom ñaar ñëpp ay tuut tànk lañ sëñ Abdou mel na dafa génn dem ca gannaaw dëkk bi ñu nekk nee na loolu guddi la nee na mu mel ne da koy séentu di ko xool nee na mi ngi séen fi mu taxaw am lu mel ne lu jóge ci asamaan si ak leer lu mel daal lu jóge ci kaw asamaan si la di wàcc ba agsi ci jëmmam ji jëmmi sëñ Abdou ji dugg ci biir loolu kilifa ci ña maase ak moom nattali na ko te gannaawam la ko nattali. kon loolu li ma bëgg a wax rek mooy am na lu sunu borom def ci moom waaye nag dafa am lu mu fàggul boppam xëy na am na luñ mënta roy loo xam ne ngëneelul yàlla la waaye am na luñ mën a roy te mooy jikkoom ya nekk ci moom. ba mu waree dal jàng alquran Serigne Bachirou ba mu waree jàng da ko tawfeex sëñ Bay Ja ma fa nekkoon tawfeex gi ci gannaaw njaari man mii fa laa jàngee sëñ Bay Ja moo ma jàngal moom la ko sëñ Basiiru jox ak sëñ Fallu rakkam ak sëñ Isaaq wax sëñ Bay Ja ne ko sa defaru mbir nag mi ngi ci seen alliwa buñ moo ko leer rek mooy sag defaru loolu leen wax daal di leen di soññ nag
sëñ Bachirou soññ leen ne leen sëñ Bay Jaxate ba ma ko sëñ bii jox xam nga sëñ bi mu jógee ci géej gi sëñ Bachirou sëñ Daam Abdourahmane loolu nekkoon di jàng ba mu jógee ci géej gi da koo jox sëñ Bay Jaxate mu ne le sëñ Bay Jaxate moom ma nekkaloon lu ne daj naa ko fa ci lu metti waaye mosuma daw nag ngi leen di soññ ci loolu leen wan ne kon loolu rek moo war a doon seeni melo mu ne fe ba mokkal Alxuraan gannaaw bi la dem kaso jàng xam-xam ba defe naa xam-xam moom boo ko jàngee bañ defe la imaam loolu foofu la mën a yem gis ngeen ne jumaay Daarul Minan ji ba ko sëñ Muntaxa tabaxee ci njëlbeenu xilaaf ak sëñ Bachiru la ci pëstéefu sëñ Muntaxa fa mu ko tabaxee ba noppi dafa jël caabi ji booleeg juróom-ñaar fukki million ñaar ni mooy ati sëñ Bachiru dem yuti ko alxaaji Baar ndax wan na ko ne moo fi nekkal sëñ Tuubaa boobu moo ko moom alaaji Baara bañ ne suba la ñu ubbi jumaa ji mu jàpp bis ba ñëwal boppam jël caabi ji taxaat doxal sëñ Abdou Hakim ngir mu jiite jumaa ji nga xam ne moo ko ubbi nekkoon nekk imaam ja kon imaam moom ci pàlluku lislaam ci imaam la yam kon sëñ Abdou Hakim imaam la sëñ ji de amoon na ci borom xam-xam yi ko ñu wax Usmaan ibnu Uyayna da doon tagge imaamu Malik benn baat la ko tagge def ne Malik imaam la borom xam-xam yi bu ñu nee imaam rek ñoom xam nañ la mu war a boole lépp kon sëñ Abdou imaam la woon waaye ay melokaanam jaamu ko topp yàlla la woon loolu moom ñëpp xam nañ ko waaye ab yarkat la woon yar bi dafa jiital yaru boppam moom sëñ Abdou dafa nekkoon ku amub yar diggante ak boroomam digganteem ak mbind nit ñi daana def teg naa ci sama bët bu nekkee ci biti taxaw ci biti sax am ku ne ko ñaanal ma bala koo ñaanal lay summi dàll yi def tànku neen teg ko ci suuf soo koo ñaanal loolu di ay teggin diggante ma boroomam ay dàllam du dugal fenn toogaay bi itam mosaan toog ci suuf day banki tànkam am na kilifa koo xam ne nee na ma ko jege woon la nee na ko sama toogaay bii may toog noonu muy banke tànkam yi ne ko lu ma wéet sañu ma ko soppi nga xam ne kon teggi nii diggante ma boroomam ku ko waaye nag doonoon ab yarkat la woon sëñ Abdou nag ab yaram jëmmam moo ci jiitu woon jëm bi sëñ Abdou moo jëkkoon doon ab yar nga xam ne bu la waxut dara it ngay janoog moom rek man ngaa yaru loolu ragal yàlla dana koy def ci nit sëñ Mbàkke Buso tàggee woon na ko sëñ Tuubaa sëñ Mbàkke Buso woon na ne melaw sëñ Tuubaa moo jiitu woon ci yaram ab defaree aw melo dafa ne mahibun tara jullasahu xawlahu wahum nawaakisu xursun minhu wal kullu jazim te ne sëñ Tuubaa ku tëy la woon ku ragal fu mu masaan génn mbooloo mii na ci wetam ñoom ñëpp da ngay gis ñu banque seeni tànk boofu jatt seeni los mel na ay lu kenn du wax mu ne walaysa bi sultaanin yuxaafu iqaabahu wala jawruhu aw basuhu wal mazalim te kat doonu toon buur boo xam ne dañoo ragal da ngay ragal boo ko ñàkkee teggin mu duma mu ne ragaluñu aw aayam ba tax ñu koy warmaan waaye walakinnama taqwa wal izzu kulluhu fa ma tazza illa al atqiya al akarim mu ne ragal yàlla gi ne woon ci sëñ Tuubaa rek la ko nit ñi wege woon noonu ba ku toog ci moom doo siggi kon melow sëñ Tuubaa moo jiitu woon ci yaram sëñ Abdou Hakim nag loolu moo nekkoon ci moom jëmmam rek ab yar la woon moom dafa déggoon nag ay ja alquran di wax wabtaxi fii ma ataka daar alaxira fii ma ataka allahu daar alaxira wala tansa nasibaka min addunia la la war ci sa kërub ëllëg la la war ci jaamu yàlla fàggu fa lépp na nga ca taxaw waaye sa ciirub àdduna it bu ko fàtte sëñ Abdou ñaar yooyu la boole woon moo taxoon mu doon jaamakatub yàlla waaye di jàmbaar ci liggéey gis nga dëkk yi mu gor dëkk boo xam ne àll la dara du fi nekk fa mu dem gor ko ba mu dig dëkk def na ko tudde ko Maam Jaara defaat ko tudde ko Touba Madina loolu ak njàmbaar defe naa mënu koo féete kaw te ñett yi rek ñoo bàyyi nit ñi ci kaw suuf al xilaafatu wal ibadatu wal imaara wuutu yàlla ci kaw suuf inni jaa'ilun fil ardi xalifa la waxoon ba ca teg mooy jaamu yàlla wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun
ba ca des mooy dundal kaw suuf wa anshaakum min al-ardi wa sta'marakum fiha te leen a wàcce ngir ngeen dundal kaw suuf ñett yooyu nag doomu aadama june da caa war di xam ne moo ko fi bàyyi. loolu nag sëñ Abdou Hakim xamoon na la ko ca war bu baax a baax defoon na ko. Sëriñ Muntaxa magam li ma wax léegi yàgg koo xam loolu defe naa lim seere ci moom rek doy na. dem na ba wax ne sëñ Abdou bu ma leen tënkal sama diggante ak moom dama ko mayoon sama bopp noonu la ko waxe loolu nag moo xam la mu bëgg a wax waaye defe dama ko mayoon sama bopp. defe naa loolu mooy firi gis ngeen genn màggalu Poroxaan bu masaan jàng xasida ba xëy mu yewee am na ci boo xam ne tasaaroo na sax daf ne bu ma kenn ñaanal na ma ñëpp ñaanal sëñ Abdul Hakim noonu la ko waxee woon bu ma kenn ñaanal loolu mooy li mu wax léegi. li muy faral di wax ne sëñ bi fàggu na lépp sëñ Muntaxa day faral di wax ne sëñ Tuubaa fàggu na lépp àdduna ak alaaxira daf ne loolu muy wax nag pàgguteef yooyu nee na sëñ Abdul Hakim ci la bokk loolu la sëñ Muntaxa di wax sëñ Abdul Hakim ci li sëñ Tuubaa fàggu àdduna ak alaaxira nee na ci la bokk. dafa waxoon ne mooy dalil bi sëñ Muntaxa dana woon sëñ Abdu mooy dalil bi maanaam sëñ Tuubaa ni mu bëgg njabootam mel ni ab muridam mel ni nee na mooy ni sëñ Abdu mel ku bëgg a xam lool rek xoolal sëñ Abdu sëñ Muntaxa loolu la nee na mooy dalil bi loolu seere na ko. dem ba àgg ci wax ju daw yaram ne musuma xalaat ne wana ne musta xalaat ne mooy mujj gannaaw sëñ Abdu ne ma sama xel dafa daloon ci jàpp na rek moo may wutu moo mujj gannaaw loolu la daa wax. waaye sunu borom andi coobareem ne bu dul woon ak nangu gi mu nangu dogalu yàlla sëñ Muntaxa ne kon sax dundaat gannaaw sëñ Abdu dana metti ci moom waaye xam na ne yàlla moom lu mu def rek lu mu def looloo gën noonu la ko waxee woon. bi mu demee wax na am na ñu ko jege ñu mu wax ne leen sama kër ji ma doon def lépp moom rek laa doon xàllal noonu la ko waxee woon sëñ Abdu noonu la ko meloon. kon nag xel nag mën naa dal nekkatu waaye njabootam gi fi nekk sëñ Muntaxa wax na ne xelu taalibe war naa dal ñu mel ne njabootu sëñ Abdu la nekkoon ci sëñ Abdu am na lu ne ca ñoom noonu la ko waxee. kon nag loolu xeli taalibe yëpp war naa dal ci loolu. la ca des nag mooy la waykat bu waxoon rek innal muhibba liman yuhibbu mutiyam nit boo ko bëggee topp ko sopp ko da nga koy topp nag jaar fa mu jaaroon. kon nañ xam sëñ Abdu fa mu jaaroon te weesuwut jaamu yàlla ak makaarimul axlaaq loolu mooy ak njub. jaamu yàlla gi moom wërteef la sa dëgg sa borom da nga caa war a nekk waaye defar sa jikko nag yonente bi indi diine ji xàll ko def ne innama ba'athtu li utammima makaarimal axlaaq kon jikko yu rafet ci jaamu yàlla la bokk. kon war nañ koo royee ci sëñ Abdou Hakim te ak njub rek a am solo sëñ Tuubaa waxoon na ne woon na tallaahi laysa yanfau shaxsa gada inda xululi ramsihi gayrul huda. sëñ Tuubaa nee na giñ naa ci yàlla ne amul lu mën a jëriñ nit ki gannaaw bu duggee ci bàmmeelam lu dul ak njub waaw kon nag nañ fexe ba góorgóorlu ci njub googu rek ci la sëñ Abdu nekkoon ba am ci lii mu am tey ba am baqaawu zikri bi mu am baqaawu zikri ñu koy tudd gannaawam di wax ci moom lu rafet ndax innamal mar'u xadiithun baadahu fa kun xadiithan xasanan liman waxa kenn ku ne ci noonu waxtaan dañ lay waxtaane sa gannaaw rek ne kon na fexeel ba buñ lay waxtaane la ñuy waxtaane ci yow di lu rafet nekk dëgg loolu nag melokaan lu rafet rek sa diggante ak sa borom sa digganteeg sa moroomi jaam ñi ngay jëflante rek ci nga ko mën a kon noo ngi ciy soññ suñu bopp di ci soññ ñëpp di sant bu baax ci jataay bi di ñaan lépp di ngërëmul sëriñ bi lépp di ngërëmul sëriñ bi moom booy natt ngërëm moom natt ko ci ngërëmul yàlla rek dégg naa léegi nga ne soxna Xadi daf ne bis bi dañ fexe ba lu sëñ Abdu bëggul rek buñ ko ci def waaw kon sëñ Abdu nag lam nekkoon mooy li sëñ Tuubaa gërëm sëñ Tuubaa nag nee na la yàlla gërëm dong ca la ne dafa ne bari'tu min kulli shay'in lam yakun bi rida mughnin karimin bihi yasfu li al haram sëñ Abdu daf sëñ Tuubaa da ne lépp loo xam ne yàlla gërëmu ko set naa ca wicc noonu la ko waxee set naa ca bari'tu set naa wicc ci lépp lu yàlla gërëmut kon sëñ Tuubaa am yomb naa xam ne boo bëggee xam mbiram xoolal ñi koy liggéeyal bari na ñi sàkk ngërëmam bari na waaye koo ci bëgg a natt lam nekk ndax sëñ Tuubaa gërëm na ko natt ko ci ngërëmul yàlla rek ba xam lu yàlla gërëm lu la yàlla gërëmul la bu ko yàlla gërëmee sëñ Tuubaa gërëm na ko bu ko yàlla gërëmut sëñ bi gërëmu ko
ja'alana hawaaya fi hawaaka la wax yàlla sama bànneex da nga koo jël dugal ci sa bànneex yow yàlla muraadu qalbiya muraadullahi nee na sama nammeelu xol mooy nammeelu yàlla kon sëñ Tuubaa moom léppam rek boromam la léppam yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam kon defe naa la ci des sëñ Lo mi ak sëñ Abdou Qadir Samb daanaka sax jërutul mooy jël kàddu wax lu fi ma ca wax rek lu fi ma ta wax rek mate nañ ko noo ngi sant bu baax di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu